dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. mbokk yi dal leen ak jàmm ci AGT News dina ak jamono waxtaan ci réew mi ni muy doxee ñu ko jiite ak ñañu jiite jikko yi ñu war a làmboo ngir lépp jaar yoon ki leen koy defal di seen mbokk al oustaz Moussa Ndiaye yal na yàlla defal tawfiq te defal leen ko. mbokk yi phénomène a ngi nii bu tasaaroo ci suñu société phénomène la boo xam ne bu lëmbee jamono la waaye mbir la moo xamante ne bu doy waar boo xamante ni buñ ko seetaanee fa muy jëm mën na ëppi loxo ndax fitna gi ca mën a juddoo foo ko natt weesu na ko. ay xëccoo ak i jooyoo diggante dëkkandoor ak moroomam diggante mbokk ak mbokkam diggante jegeñaale phénomène la boo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ni bàkkaar la boo xamante ne bu màgg la waaye itamit bàkkaar la bu rëy la ndax bàkkaar boo xam ne dafay waral ko koy def yàlla génn ko ci yërmandeem waaye ko koy def bu yowmal xiyaamee yàlla daf koy mere kon bàkkaar boobule du bàkkaar bu ndaw. phénomène boobu nag mbokk yi mooy phénomène xëccoo suuf wala faqar ñi suuf soo moomut jël suuf soo xamante ni du sa moomeel. loolu phénomène la bu xew ci réew mi waaye bu doy waar la boo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ca. moo xam nag suuf sa nga jël suuf la soo xamante ni nit a ko moom nga jël ko ca moom wala suuf soo xam ne ñu ñëpp bokk la nga daal di koy jël def ko sax moomeel moo xam la nga jël lu bari la moo xam la nga jël lu néew la lu ci mënti am phénomène la boo xamante ni bu doy waar la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ca. mbokk yi ngir wax leen danger bi nga xamante ne moo nekk ci jël suuf soo moomut déglu leen sunu yonent alayhi salaatu wasalaam mu wax leen li nga xamante ne moom la wax ca loolu le. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ne jël nga suuf soo moomul ci tooñeel bu yowmal xiyaamee la nga jël na mu toll dañ koy dagg jëmale juróom-ñaareelu suuf dal di koy jël dal di koy yen dal di koy gàll. man zalama qiida shibrin min al ard tuwiqahu min sabi aradin. yonent bi salaa salaam nee na képp koo xamante ne jël nga suuf soo moom lu mu ndaw ndaw ci tooñeel nee na bu yowmal xiyaamee dañ koy dagg suuf soosu lay ba ci juróom-ñaareelu suuf ñu daal di koy jël lonk la ko. mbokk yi bokk na ci li nga xamante ne mooy danger li nga xamante ne mooy jël suuf soo moomut li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ayuma rajulin zalama shibran min al ard kallafahu allahu azza wa jal an yaxfirahu xatta yabluga axira sab'i aradin summa yutawiqahu yowma alqiyamati xatta yuqda bayna annaas. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na nit ku jël suuf soo moomut nga jël ko ci tooñeel yàlla moo lay digal nga gas loolu nga jëloon ba yegg ci juróom-ñaareelu suuf te loolu dañ la koy lonk dañ la koy gàll yowmal qiyaam te noonu nga koy yenoo ba keroog ñuy àtte ci diggante nit ñi. mbokku jullit yi ñu xool ndax doomu aadama mën naa supporter gàllu suuf goo xamante ni suuf soosu ak ni muy diisee ñu gàll la ko teg la ko nga war koo yenu ba yàlla di pare ci àtte gi mu war a àtte jaam yi taxawaay boo xamante ni miqdaaruhu 50 alfa sana taxawaay boo xamante ni nee na taxawaay ba toll na ci 50 000 ans nga war a taxaw yenu gàllu suuf boo xamante ni juróom-ñaareelu suuf sa dañ koo jeqi yen la ko ndax suuf soo xamante ni danga koo jëloon tam moomoo ko noonu taxawaay boobu nu mu ngay taxaw ba yàlla acca jaam yi te taxawaay boobu dafay yàgg da fekkee ne ab jaam mën naa yenu boobule responsabilité loolu dina doy war. mbokk yi ñu fàttali leen ne lii may wax nii mooy koo xamante ne chibre lu koo xamante ne li muy jël ci suuf lu ndaw la. waaw ki nga xamante ne nag ay hectare la jël ki nga xamante ni ay mètres yu bari la jël yoo xamante ni moomu ko
kooku nan lay war a demee bu yowmal qiyaame moo ko jullit nanu bàyyi xel ci taxawaay bii nga xamante ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci koo xamante ni danga jëloon foqal ñu suuf soo moomut bu yowmal qiyaame yàlla mere la bu yowmal qiyaame yàlla jéppi la waaye bu yowmal qiyaame yàlla génn la ci yërmandeem jeqil la lu doy ni la nga jëloon ci suuf tubbee ko ci kaw jëmale ko ba juróom-ñaareelu suuf mu daal di koy jeqi daal di koy lonk loolu ku ci bàyyiwul xel doy na waar ku ci bàyyiwul xel yaa ngi dox di wéyaale loo xamante ni lu raglu la waaye lu jar a bàyyi xel la. kon mbokk yi ay laaj a ngi samp laaj a ngi jëm ci ki nga xamante ni dafay jël suufu jàmbur ci lu dul dëgg jël ko ci loo xamante ni du ak moomeelam nan laaj boppam ndax moom mën naa yenu merug yàlla ak rëbbam bu yowmal xiyaame ndax kooku léegi nga xamante ne mooy jël suuf soo xamante ne moomu ko ndax mën naa supporter dàq gi nga xamante ni génn gi nga xamante ne yàlla da koy génn ci yërmandeem waaye ndax kooku le mën naa supporter mu dajeek boroomam subhanahu wa taala yàlla mere ko waaye ndax kooku le mën naa supporter ñu dagg li nga xamante ne moom la jëloon ci suuf sumu moomut daldi ko koy lonk gàll ko tubbee ko ci sab aradin muy juróom-ñaari suuf waa ndax kooku le mën naa supporter meruk borom bi nga xamante ne subhanahu wa taala bu yowmal xiyaame ku nekk bëgg nga mu yërëm la waaye ku nekk bëgg nga mu suturaal la bu fekkee ne kii def lii day mën naa supporter laaj yi nga xamante ni moom nañ ko laaj day lu ko neex na def. waaye yow mbokk bi nga xam ni yaa ngi jël àqu doom aadama yi di foqar ñi suufu diw ak diw waaye di tooñ nit ñi ci jël seeni alal jël seeni suuf ndax yaa ngi bàyyi xel bàkkaar bu rëy boobu nga xamante ne moom nga sàllool ndax yaa ngi bàyyi xel ne bàkkaar la bi nga xamante ni bokk na ci bàkkaar yi borom bi subhanahu wa taala gën a réel ayna anta min daawatil mazlum waaye muy def loolu fan nga toll ci ñaanu ku ñu tooñ ñaan gi nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci muy wax ak Muaz naka wattaqi daawatal mazlum yow Muaz na nga moytandiku ñaanu ku ñu tooñ fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi hijab ndax ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak borom bi amul benn kiiraay képp koo xamante ni dañ laa tooñ ba sa xol tàng boo ñaanee borom bi subhanahu wa taala day daal di dal donte sax nag ki nga xamante ni danga koo tooñ ab defkatu bàkkaar la koo xamante ni dafay moy yàlla kooku bu ñaanee borom bi day daal di dal ndax yonte bi alayhi salaatu wasalaam loolu la wax ndax daa am ku ñëw ci moom na ko yonte bi salaatu wasalaam waaw ñaan boobu nga xamante ni danga koy wax ne ku ñu tooñ bu ñaanee yàlla da koy nangu boo fekkee ne defkatu bàkkaar la nag yonte bi salaatu wasalaam ne ko bu fekkee ne defkatu bàkkaar la it yàlla day nangu ki nga xamante ni ñaanam la yàlla daf koy daal di nangu mu ne daawatul mazlum mustajaba di ñaanu ku ñu tooñ yàlla daf koy nangu wa in kaana fajiran donte sax daf ko du bàkkaar la fa fujuruhu ala nafsihi ndax bàkkaar ba mu def kooku ca boppam la yem kooku digganteem ak boromam la waaye bu fekkee dañ koo tooñ ba mu metti ko su ñaanee borom bi da koy daal di nangu kon moytandiku leen ñaanu ku ñu tooñ te dara weesu dara gënta rëy tooñ gu jógee ci foqar ñu suufu jàmbur waaye jël alalu jàmbur jël loo moomut kooku tooñ du ko gën a rëy. kii imam muslim la rahimahullah ci saxiixam ci buntu bi ñu tuddee baabu tahrimu zulm mooy araamal ak tooñ ak jël loo moomut rawatina jël suufu jàmbur mu ngi nettali benn qissa ci benn waay joo xamante ni ku ñu tooñoon la wala boog ku tooñoon la tooñ gu tar ci jël alalu jàmbur jël suufu jàmbur xisa boobu nettali ak tëkk gu tar da cee am tëkk gu metti la cee am moom lay nettali nii ci xisa boobu nga xamante ni diggante koo xamante ni dafa tuumaaloon ak nit koo xamante ne ku baax la ne dafa jël suufam te fekk jëlu ko muy nettali mu ne dafa amoon benn soxna soo xamante ni ñu ngi koy tuddee Arwa bintu Uways moom la soxna soosu tuddoon soxna si dafa tuumaal benn saxaabi bu baax
bu ñu tuddee Saïd ibnu Zubayd radiyallahu anhu. kooku nga xamante ni sax bokkoon na si ashrul mubashirina bil janna. mu daal di ñëw ci ku ñu tuddee Marwan ibnul Hakam, moom moo nekkoon amiru Madina. mu ñëw ci moom ne ko man de ki ñuy wax Saïd ibnu Zayd dafa jël sama suuf. bi soxna si ñëwee ci Marwan ibnul Hakam ne ko Saïd day dafa jël sama suuf. léegi Marwan daal di woolu Saïd ne ko Saïd soxna si neen yow dangaa jël ci suufam, dangaa am loo xàppati ci suufam. Saïd na ko man ma jël suufu jàmbur te ma dégg li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ca loolu. bi mu waxee loolu Marwan ne ko waaw lan nga dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. mu ne man maa dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni man axada shibran min al ardi zulman tuwiqahu ila 7 aradin. képp koo xamante ne dangaa jël suufu jàmbur lu mu ndaw ndaw nga daal di koy jël ci tooñal, bu yowmal xiyaamee dañ lay gàll la nga jëloon daal di koy gas ba juróom-ñaareelu suuf jeqi ko na mu tool ñu daal di koy lonk. bi mu waxee loolu Marwan ne ko man de dootuma la laaj dara ci ay leeral, li nga wax nii doy na sëkk dootuma la laaj dara. bi mu waxee loolu Saad radiyallahu anhu daal di ñaan boroomam, ndax moom dañ koo tooñ. mu ne yow sama boroom, maa ngi lay ñaan de ndaw si nga xamante ne moom a tuumaal yàlla na silmaxa te buy dee ci suuf si moo tuumaalee yàlla na fa deewee. ki nga xamante ne moo solo xadis boobu muy Urwa ibnu Zubayr nee na ndaw si génnul àddina lu ne dafa silmaxa, avant muy génn àddina daal dina silmaxa, te dem na bay jàppandu ci miiri di wax naan ay waay man de ñaan bi ma Saïd ñaanoon dal na ma de, ay waay man ñaan ba dal na ma, ñaan ba de dal na ma. nee na ba bés lay dox ci benn bés muy dox ci benn teen fi nga xamante ne mooy suuf si nga xamante ne moom la tuumaaloon ne Saïd moo ko jël. muy dox ba yàgg rek daal di pëtax ca biir teen bi, foofu moo nekk bàmmeelam, foofu la daal di faatoo. kon li ñuy wax ci loolu mooy ñaanu ku nu tooñ dafay daal di dal, ndax soxna si ba mu tuumaalee Saïd na moom moo jël suufam, ñëw kalaame ko ca amir bi nga xamante ne moo nekkoon Madinatu Munawwar. bi mu ñëwee Saïd na ko man jëluma ko, ndax ba ma déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ca loolu le ne képp koo xamante ne dangaa jëlloo moomat ci suufu jàmbur tooñ ko, bu yowmal qiyaama dañ la koy lonk, dañ la koy gàll, lu mu dis dañ la koy gàll. noonu koy nekkee ba keroog yàlla di àtte jaam yi, te taxawaay ba yàgg na yàggaay goo xamante ne man àttanuma loolu. kon lu ñuy wax ci loolu moom mooy ñaanu ko ñu tooñ day daal di tàbbi. kon képp koo xamante ne tooñ nga nit na nga fexe ba jéggalu ko, waaye delloo ko moomeelam bala mu lay ñaanal, te bu la ñaanalu tamit bu yowmal qiyaama yàlla moom dina def liggéeyam. mbokk yi ñu gis ñi nga xamante ne borom bi subhaanahu wa taala noonu la dimbalee saxaabi yi nga xamante dañ koo tooñoon. nan la yàlla mbugalee ki nga xamante ne dafa tooñoon. ñaata nit ngay gis tey jii ñu jël alalu jàmbur teg ci seen loxo. ñaata nit ngay gis ñoo xamante ne tooñ nañ leen, ñu nga toog seen ruq di ñaan yàlla na leen yàlla fajal seenu mer, waaye yal na leen yàlla àtte ki nga xamante ni moom moo leen tooñ. ñaata nit ngay gis ñu jël alalu jirim tëdd ci, alalu sa mbokk nga daal di ciy tëdd, am say avocat gën leen a neex làmmeñ, gën leen a bari alal, jël dëggu jàmbur jënd ko. ñaata nit ngay gis ñu dem ci avocat yi jël dëggu jàmbur yoo xamante ne moomu ñu ko woon, ñu daal di koy aakimoo. te yàlla ngi seetaan, yàlla gëmmut nelawut, yàlla ngi gis, te bu yowmal qiyaama dina ko àtte. ñaata nit ngay gis ñoo xamante ne jël nañ lu ñu moomul. te Abu Bakr Siddiq day bi mu ñëwee ci xilaafa gi lim njëkk a def mooy duma leen bàyyi lu ne dama jël ñi nga xamante ne dañoo seen àq ñu tooñoon leen nangu ko ci ñoom, duma leen bàyyi lu ne dama koo jël delloo leen seen i àq. ndax kat di ngeen ma fal te man gënuma leen, qad wulaytu aleykum waaye walastu bi xayrikum, da ngeen ma fal waaye gënuma leen. su ma tegoo ci yoon jàmpale leen ma ci ma gën a tegu ci yoon ba, su ma juumee jubbanti leen ma, waaye sama combat mooy ku ñu tooñoon ñu delloo la sa àq. koo xamante ne da nga doon tooñ ñu jële la ca loolu. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan unsur axaaka zaliman aw mazluma, na nga dimbali sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun de xam nañ na ni dimbale su mbokk bu fekkee ne dañ koo tooñ, waaye moom bu tooñee naka nañ koy dimbalee. mu ne mooy ngeen tegal ko ci yoon,
wax ko dëgg bu tooñee bu fekkee ne dafa jël alalu jàmbur ngeen ne ko delloo ko bu fekkee dafa juum ngeen jubarti ko loolu moom mooy dimbali gi ngeen koy dimbali. borom bi subhanahu wa taala nee na bu leen lekk seeni alalu jàmbur yi ngeen di lekkante seen alal seen biir ci ay caaxaan ngeen yi di jël ay nit leen di traîner ci justice di lekk seen alal ci ay neen te yàlla nee na li ngeen di def yéen a ko tey yéen a ko gën a xam yàlla subhanahu wa taala nee na bu leen def loolu. yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di wax ni man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yamini faqad awjaba allahu lahu nnaar wa xarama alayhi aljanna. yonent bi salaa salaam nee na képp koo xamante ne dagg nga aqu sa mbokk jullit nga xañ ko wala nga jël ko ci ay waat ci daal di koy ëpp làmmeñ gën koo mën a wax daal di nangu àqam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla waral na ci yow sawara waaye yàlla araamal na ci yow aljanna. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne képp koo xamante ne jël nga loo xamante ne lu ndaw la ci sa moroomu jullit moo xam lu ndaw la ci alalam ci suufam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla da lay dugal sawara waaye daf lay araamal aljanna. mbokk yi nañu ragal yàlla lu jiitu ñuy génn àddina nañu xisaab suñu bopp lan lañuy wax suñu boroom bu yawmal qiyaama su fekkee laaj nañu lan moo taxoon nga lekk alalu jàmbur ci lu dul dëgg lan moo taxoon nga jël suufu jàmbur aaki moo ko te dara lal ko lu ay caaxaan. bu fekkee ne mën ngaa préparer tontu yooyu bu fekkee mën ngaa layal sa bopp ci loolu le bu boobaa nag mën ngaa def lu la neex waaye jàpp naa ne lay du mën a jub bu keroog yawmal qiyaama nga jàkkaarloog sa borom mu lay laaj question yi le fekk dafa woon lu jub bu boobaa mën nga am ay problème. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bésu Xaybar keroog xareb Xaybar ne dafa am ab kuréel boo xamante ne dañuy ñëw ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi naan diw day shahid na diw day dee na waaye dem na aljanna fulaan shahid diw day shahid na diw shahid na kii ku ñu romb rek ne kii day génn àddina waaye shahid na dem na aljanna. bu ñu rombee nag nee na xatta marru ala rajulin ba ñu romb benn waay bi ñu rombee waay ji mu daal di tëdd daal di génn àddina ñu ne diw day shahid na fa qaala sallallahu alayhi wa sallam léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax na ne kalla déedéet inni raaytuhu fi nnaar man de kii shahidu de kii demul aljanna man gis naa ko ca biir sawara inni raaytuhu fi nnaari gis naa ko biir sawara lan ma ko yóbbee fii burdatin ghallaha benn manteau boo xamante ne daf koo sàcc da koo jël te moomu ko wala boog benn yére boo xamante ne yére bu gudd genre yére la boo xamante ne daf koo jël. xoolal lu ñàkk fayda li nga xamante ne moom la jël mu shahid koo xamante ne da nga doon xeex ci yoonu yàlla xare ci yoonu yàlla ba daanu ñëpp yaakaar ne yaa ngi aljanna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen déedéet kii day maa ngi ko gis ma nga biir sawara yàlla nga koy mbugal ci loo xamante ne benn koŋ boo xamante ne daf ko jëloon te moomu ko. suma qaala sallallahu alayhi wasallam ibn al-Khattab yow doomu Xattaab muy Omar ibn Xattaab daal di koy ooy moom mooy Omar ibn Xattaab yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy woo ne ko yonent bi da ko yow Omar wool waxal yéenal si nit ñi waxal nee leen annahu laa yadxulul jannata illa al muminuun nee leen ne kenn du dugg aljana dul ñi nga xamante ne ay jullit lan kenn du dugg aljana dul ay jullit. fa qaal Omar ibnu Xataab daal di génn daal di fa xarajtu mu ne man ma génn daal di fa naadaytu ma daal di woo nit ñi ne na ala innahu laa yadxulul janna illa al muminuun yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne kenn du dugg aljanna loolu koo xamante ne ab jullit nga. mbokk jullit yi nañu bàyyi xel ci àqu jàmbur yi nañu bàyyi xel di jël lu ñu moomut nañu bàyyi xel di teg ci suñuy loxo ci loo xamante ne du suñuy àq li nga xamante ne moo lëmbee suñu réew li nga xamante ne moom moo xew ci suñu réew jamono ji yàgg na sax nag waaye dafa gën a fees nañ ci bàyyi xel nan xam ne borom bi subhanahu wa taala sàggunu ci li nga xamante ne moom mooy xew de yàlla gis na lépp yàlla xam na lépp wala taxsabanna allahu gaafilan amma ya'malu zalimun yàlla nee na li ngeen di def xam tooñkat yi xam naa ko de yàlla umpalewu ko yàlla umpalewul li ngeen di def lépp yàlla gis na ko kon ñi nga xamante ne dañuy tooñ dañ xam ne yàlla mu ngi leen di gis te képp koo xamante ne
am na koo xamante ne danga koo tooñoon muy sa mbokk muy sa jege ñaale jege ko da nga delloo ko àqam delloo ko la mu moomoon moo xam alal la moo xam suuf la moo xam lu mu mënti doon loolu nag ku ko def yàlla bëgg na la waaye koo xamante ne defuloo ko ba ñëw yowmal qiyaam yàlla di nga fay lépp loo amala woon nit ki di nga ko fay te foofu nag xaalis amu fa foofu ay tuyaaba nañ fay fayante di nga koo xamante ne dafay ñëw ak ay tuyaaba yu baree bari yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne est-ce que xam ngeen kan mooy ki nu saisir mu ne ko ni saisir mooy koo xamante ne dañoo jël alam jël la mu moomoon daal di koy bàyyi ak loxo neen mu ne ko waaw kooku day ku nu saisir la waaye ku nu saisir dëgg mooy ki nga xamante ne ñëw na yowmal qiyaam indi ay julli indi ay sarax indi ay naafila indi lépp waaye fekk tooñoon na diw jëloon na suufu diw jëwoon na diw jëloon na alalu diw yàlla dina ko fayal ku nekk mu lay fay bu lay fay di tubb si ay tuyaabam di fay di tubb si ay tuyaabam di fay parce que foofu alal amu fa ay tuyaaba na ñuy fayante muy tubb si ay tuyaabam di fay montagne di wàcc muy tubb di fay montagne di wàcc ba montagne tuyaabam yépp jeex fekk am na ñoo xamante ne ñu ngi taxaw te fayagu leen diw moo jëloon sama suuf mu ngi taxaw kii jëloon na samay hectare suuf gi mu ngi taxaw mun leen yàlla man day samay tuyaaba jeex na ñu ne ko comme que jeex nga ñoom nañ jël seen bàkkaar di la ko xëpp ñu jël seen bàkkaar di la ko xëpp ba montagne tuyaaba ya nga amoon daal di soppaliku doon montagne bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nit ku nekk am nga ñaari kër ci aljanna waaye kër ci sawara bu fekkee ne dangaa dem sawara dinaa la xoolal ca kaw nga xool ñu ne kër gale da yow yaa ko moomoon ñu baari sa tur ndax yow te sawara ngay dem bu fekkee ne dangaa dem aljanna ñu ne la sëgal xool bu fekkee ne yaa ngi ci kaw aljanna ñu ne la xoolal sa tur nga ne le fede yaa fa waroon dem waaye comme que dem nga aljanna kon yow moomatoo ko baare nan ko kon ki nga xamante ne dañ koo saisir mooy ki nga xamante ne ku waroon dem aljanna la waaye jëloon na ay àqu jàmbur jëloon na ay suufu jàmbur ba la nga xamante ne moo ko waroon yóbbu aljanna mu mujj doon ay bor yoo xamante ne fay na ko ba mujj dellu dem biir sawara yeneen ci yàlla muccal mbokku jullit yi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk di wax ni àddina doy na waar waaye alal jaru ko lépp loo xamante ne yaa ngi koy xëccoo lépp loo xamante ne yaa ngi koy mu ngi lay jaral ay xiiroo ki ngaayoo fi nga koy bàyyi li nga am si suuf daal mooy sa place bu xat boobu nga xamante ne bu newoon tey jii gaaw leen léegi mu naaj waaye gaaw leen léegi mu guddi foofu nañ lay dugal foofu nañ lay loolu dong mooy sa place bi nga xamante ne moom nga moom bu la dara jaral ngay jël ay suuf di ko dajale loo xamante ni dafay xajamal sa biir bàmmeel koo xamante ni dafay waral sa borom mere la indi sa njug borom bi subhanahu wa taala dara jaru ko kenn xamul kañ ngay dem ñaata nit ñoo dajale alal joo xamante ne lekk ñu ko bay na koo xamante ne jënd xarum tabaski di raay rek te fekk du ko fekk am na koo xamante ne tabax na këram ba mu yegg waaye dëkku fa kenn xamul kañ xamul naka la kon ku nekk na nga xisaab sa bopp ku nekk na nga waajal sa bopp te xam ne àddina bi jeex na ba noppi dara jaru ko fi kon nañu ragal yàlla nañu defar suñuy toogaay te xam ne borom bi subhanahu wa taala pare na ak ñun waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu fàttali nañu kon ñun ñoo ci des maa ngi dénk sama bopp di leen dénk yeneen yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit lii mën ñu ko woon a ñàkk waxtaane ndax xew-xew la boo xamante ne lëmbee na dëkk bi waaye actualité la boo xamante ne ñu ngi ciy wax guddeeg bëccëg kon nañu defaraat suñuy toogaay maa ngi dénk sama bopp di dénk képp koo xamante ne sama wax ji dina yegg ci yow bu fekkee ne laale woon nga ci nga gaaw defaruwaat ndax yàlla daf ñu may ay chance dara weesut yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dafay dem jëli ji julli bi mu wàññeeku mook Jibril neen mu ngi romb benn picc boo xam ne day dugg ci géej gi bu sangoo ba set daal di génnaat daal di duggaat ci suuf si ba ñuul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa Jibril lii mooy lan mu ne ko lii mooy saw xeet dañuy def ay bàkkaar ba ñuul mun génnee tuubaat ba weex tàll waaye dañuy duggaat ci biir suuf si daal di tilimaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne aka neexoon kenn si sama xeet bu sangoo ba set balaa muy tilimaat fekk ne appam jot na yàlla jël ko fekk amul benn bàkkaar waaye ñun tamit maa ngi leen di dénk ne nañu raxsuwaat ndax dara weesut nañu delluwaat suñu borom nañu tuub ne Allaha war rahman yàlla mooy borom yërmande wa tawaad moom mooy nangu tuub kon nañu jéggalu suñu borom nañu delloo ak yi ñu moomut nañu delloo li nga xamante ni ay moomeelu jàmbur la bu ko defee nu set wecc boobu ñu dajeeg suñu borom subhanahu wa taala mu gërëm ñu loolu yëpp yàlla yomb na ko subhanahu wa taala ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla defal jàmm yàlla na yàlla defal tawfiq ñu ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla bul jégal
yal nañu yàlla defal tawfiq yal nañu yàlla sàmmal suñu diine sàmmal ñu suñu ngor lépp loo xamante ne ay ñaawteef la yal nañu ko yàlla jégal yal nañu yàlla tàggat ñu defal suñu cër ba ñu mën a lot ci jaamu ko waaye lépp loo xamante ne ay ñaawteef la yal nañu ko yàlla jafel loolu yëpp yomb na borom bi subhanahu wa taala innahu yusrun ala allahi wa ma dhalika ala allahi bi aziz allahuma salli wa sallim ala nabina muhammad wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. AGT News.